gaal gi taxaw tëju 3 heures de temps murid yëpp taxaw kenn yënguwul murid yi di dégg sax ab néewam lañ leen indil ngeen di teeru yéen ki ngeen di teeru ab néewam lañ leen indil di waaye bi mu taxawee ñetti waxtu porte bi ni këlbit borom tubay ju gàtt solub képp ñetti escalier yi wàcc ci suuf taxaw ni ana Cheikh Sidi Mokhtar sëñ Gaawaan wuyu ñoo xam ne ki yónnee mu ngi dund ci bato bi fii ci Ndakaaru. fii ci Ndakaaru 11 novembre 6 Sambane ama Kassasine 11 11 novembre 1902 le 6 weeru Sambane ama Kassasine 1320 di bisu samedi lii laa bëgg loo ma wax ma mbind bi. bisu samedi billahi. ana Cheikh Sidi Mokhtar kuy Cheikh Sidi Mokhtar sëñ Gaawaan ni ko man mu ni ko ñëwal wuyu ñu xam ni waa ji woote kii Cheikh Sidi Mokhtar mi ku ko xam ki ko xam ba woo ko kooku moom du ko faatu moo ngi ci biir gaal gi sëñ Gaawaan dugg ci gaal gi tëjee Cheikh nee na bi may yegsi ci kees gi ñu ko defoon néeg bi sëñ Touba nekkoon ci gaal gi nee na bi may yegsi di ko yërndu maa ngi fekk mu taxaw di xool baristraawu gaal gi maanaam verre yi muy sànni bëtam ci ndox mi nee na ma gis ko sama yaram bi mel ni lu dee ma yor ba tolloog moom sëñ Gaawaan nee na ma raam ba tolloog moom mu ni gees ni ma saa loxo ma jox ko sujjóot mu gësam loxo bi ni ma seex ma ni ko Mbàkke mu ni ma seex ma ni ko Mbàkke mu ni ma seex ma ni ko Mbàkke mu ni seex waat naa wàcc naa wàccaale naa leen seex wàccaale naa ku ma yaakaar seex bañu ma ngeen topp sama tànk yii fi ma jaaroon la ilaha illallah ngeen jaaraat fa seex defuma fenn lu leen di gàcceel yéen Xaadimu Rasuul mbaa ma wax ko fa defuma fenn mbaa ma wax fa lu gàcceel sama ñooñ yéen sama ñooñ defuma fenn mbaa ma wax fa lu leen di gàcceel ci juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer fii ci Ndakaaru fii ci Ndakaaru la xewee gaal gi tëju ñu jekki-jekki rek ñetti tubaab ànd ak sëñ Gaawaan wàcce ko ñu ni waat ràpp gaal gi une demi-heure gaal gi ni kulbet juróom-ñaari nasaraan séq borom xaftaan yu gàtt ya ñeent ca kanam ñett ci ginnaaw mu wàcc escalier bi carte bi ma lay wax moo lal tapis rouge bi sëñ Touba dox ci ca catal tapis rouge ba la Cheikh Ibra Fall waaf mu war ko mu wàcce ko la nag la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall jébbal ko mboolem kër ga Baye Moussa Ka nee na ak lal ya ak baraag ya naa ko bërd mu gane di dem sarax ko rakkam may ko rakkam sëñ Cheikh Coro daal di jàll départ jëm Ndar ni na ma Ceerno fekk Ndar de non boo gisee ñuy màggal bi mu ñëwee Ndakaaru dañ ko yóbbuwaat Ndar waaw dafa dem Ndar pour ndajem tubaab kayit daa dem Ndar pour tubaab yi signé mu signé ñoo xam ne ñëw na waaw ndajem tubaab kayit parce que président France moo décrété ñu andi ko CARD moo wax li tax sëñ Touba ñëw CARD bi ma lay wax moo wax li tax sëñ Touba ñëw waaye loolu ci relation ak maam Cheikh Rafal la nii ko maam Cheikh Anta ñaan loowee yàlla ci mbiru baatin mu ñaan yàlla d'accord mu ñëw ci saayir CARD moo wax ak Cheikh Rafal wax ak moom dig Cheikh Rafal ni ko li ma la ñaanloo boo ma ko ñaanalee ba ma am ko bu ma gañee lekkat commune dem fee doon gouverneur de l'AOF bàyyi Ndar gi dem Ndakaaru doon gouverneur de l'AOF bu ma ko defee am doom dinaa fexe ba sa sëriñ bi ñëwaat Cheikh Rafal ñaanal ko mu am doom tudde ko Ibrahim Card 23 ans la dund sous-lieutenant la ba muy faatu sous-lieutenant la woon ci armée française doomi Card jooju turandoo Cheikh Rafal la Card moo wax président France li tax mu décréter sëñ Touba ñëw kon bu ñëwee dafa war a dem Ndar ñu signé ndax ndajem tubaab kayit xamal président France ni sëñ Touba dellu si na Sénégal mu daje fa ak borom Darul Moxti waaye ña nga nuyoo ñoom ñaar fukki fan ak juróom ca weeru Sambaan la moo waral ñuy màggal Darul Moxti fukki fan ak juróom ci Sambaan ñoo ngi ko daan màggal ñaar fukki fan ak ñett ci aw Sambaan ndax ci la borom Daru wàcc liggéey Alaaji Fallu Mbakke mi woote màggalu départ gi ci Touba moo wax sëñ Modou Awa Balla màggalu ñibbisi gi woote ko fii ndax mooy mbégte mi nga bàyyi bisu naqar bi